asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jàmm Sen Sport 221. Man City corrigé na Manchester United Manchester derby bi nga xam ne mooy bi njëkk ci saison ren bi la ñaari équipe yi nag amul ci kenn koo xam ne rek dooroon nga saison bi ci anam gu dal xel. Manchester City ak Manchester United ku nekk ci ñoom benn victoire la doon doxantoo United sax moo mujjee am victoire ñu jàpp ne xëy na li nga xam ne mooy ñëw ci kanamam dina ci wane lu leer mais tey ji ñii di waa City dëgg wan nañ ko ne tolloo wu ñu doole ba fii ñuy waxee. City 3-0 la ko dóor ñetti bal yu jóge ci Phil Foden ak Erling Haaland Phil Foden bit bi mu dugal mu ngi ko dugal ci minute Haaland moom mu ngi dugal ci 53e ak 68e moom Erling Haaland bi jamono bi Manchester United xam nañu ko bu baax ndax suñu xoolee li mu joué ak ñoom li mu marqué ci bit sax moo ko ëpp juróom benn ci ay match la joué contre Manchester United moom kii di Erling Haaland waaye nag mu dal di dugal juróom-ñetti bal kon loolu mooy wane ne Erling Haaland ku xam Manchester United la xam fi mu leen di jaar tey ji rek wane na ko juróom-ñetti bal juróom benn match ci match boobu la nag am na ci ki nga xamante ni ràññi nañ ko ci bu baax muy kooku ñuy wax Jérémy Doku moom itam dal dinay def li nga xam ne mooy 2 passes décisives moom nag dugalul waaye def na ñaari passes décisives benn bi ci kooku di Phil Foden beneen bi ci Erling Haaland te bii nag mooy njëlbeen bi yoon mu def lu ne mel maanaam def 2 passes décisives ci benn match depuis novembre 2023 moom kooku di Jérémy Doku mu mel ni daa jëlaat forme mu ngi def jëlal yu am solo jamono bi tey ji rek dal dina koy wane Manchester City nag jamono bi dal dinay dalal xelu ay supporters am ndax xam ngeen dafa war a jouer match yu am solo rawati ci Ligue des Champions match boo xam ne war na ko am ci bis yi di yàgg dara dafay déplacé wu voilà war a jouer contre équipe boobu di Napoli bu Antonio Conte nga xam ne équipe bu baax la ñu yor waaye itam bu ca jógee mu war a jouer contre Arsenal muy match boo xam ne bu rëy la Arsenal gis ngeen ne équipe la boo xam ne bokk na ci gën a taxaw Arsenal ak Liverpool fi mu ne nii bu ñu doon xool équipe yi gën a taxaw ci Angleterre ñaar ñii moom voilà doo leen fi bàyyi jamono bii nag Manchester City ak jafe-jafe yi mu jógee tey ji ak ni nga xam ne noonu la wane war a janoo ak ñi di waa Arsenal loolu mu ngi ay ci English Premier League gannaaw bu jouer contre Napoli kon fant yi fi mu ne seen xel dalandi na ci li nga xam ne mooy jogante yooyu di ñëw amaana seen kanam donte ne ñaari match yu rëy la bu dee Manchester United nag mën nañu jàpp ne ki nga xam ne mooy seen coach bi moom ba tey ji xel dalu ci moom ndax kat suñu bàyyi xel ne nañu dey maanaam depuis novembre 2024 novembre léegi mu dellu si maanaam lu jege at a ngi ni juróom-ñetti match rek la gagné ci championnat musiba gën a ko rëy Ruben Amorim dafa mel ni amul xam-xam wala boo xëy na xam-xam bi da ko réer ndax li muy làmb ba léegi dajagu ko teg lay victoire daal nekk na ci jafe-jafem rawatina ci championnat juróom-ñetti match la ci gagné ci li nga xam ne mooy match yi mu joué yëpp depuis novembre ak léegi loolu xam ngeen ne musiba bu rëy la leneen li mooy fanweeri match yi nga xam ne coach na ko Manchester United ci English Premier League am na ci fukk ak ñett yoo xam ne damaam dugalul Manchester United mën a joué na 13 match ci ron kooku di Ruben Amorim yoo xam ne mënuñoo dugal bit man nag dama jàpp ne maanaam waa ji dëgër bopp wala garaaw loo ko jàpp mais waroon na génn ci yu nekk bu fekkee yaa ngi teg ab système depuis daaw nga ni cëpp nga dal di changer système bu fa nekkoon jàpp ne mooy bi gën voilà ñëpp di la xaar ba saison bi jeex yëfi jëmul kër ba tuuti nga wàcc ren nga bëgg a ñëw dégg nga maam tegaat ko ci loolu bëgg a kon ne ak noonu dina métti lool 13 match yoo xam ne mënuloo dugal bit gars yi xam ngeen loolu musiba la te moom kooku di Ruben Amorim ba mu ñëwee foofu la ci Manchester United ak léegi yàggul xam ngeen ne ku dul dugal ay bit nag jàpp naa ne mënoo gagné match waaye bu fekkoon dafay yem ci ñàkk dugal ñàkk encaissé sax mu te ne ñu jàpp ne système bi kon défensif na donte ne offensiful waaye moom dafa mel ni sax maanaam ni muy encaissé moo raw fuuf voilà ñoom dañuy encaissé te li nga xam ne moom la ñuy dugal bariwul voilà kon moo ngi noonu xibaar la wala taarix bu bon pour kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ruben Amorim fanweeri jongante mu joué ci fukk ak ñett yi mu mënul marqué but waaye depuis novembre ak léegi juróom-ñetti match rek la gagné ci championnat jàpp naa ne war na mën a changer lii mu nekkee wala bokk Manchester United jéem a xool nu ñu def ak moom li nga xam ne nag mooy André Onana bi nga xam ne moo doon góolu Manchester United te jógee fa fan yii dem fële ci Turquie dal dinay wax ne moom mosul nekk problème Manchester United te yaakaar naa ne loolu moom ku ko gëm ak ku ko gëmul mbir mi yaakaar naa léegi mu leer ndax Manchester United am nañu gardien bu bees te sax moom bu ngeen bàyyi xel bi ñu dooree saison bi ak léegi sax moom dañu koo tegee à côté te teewul yëf yi tey jii la gën a bon Onana nee na moom mosul nekk problème Manchester United mosul nekk ci li nga xam ne mooy kang yi waaye nee na nag léegi-léegi dafay jar nga jógee fi maanaam nga dem place wu dem feneen su ko defee nga mën a feeñal dëgg maanaam boog li nga xam ne mooy fen yi nga xam ne ñu ngi koy fen voilà ñu jàpp ne xëy na yow yaay problème bi mu ne dafay jar léegi-léegi nga dem pour mbir moomu di fen yooyu mën a feeñ loolu kàddu yi kooku di André Onana la te mel na ni mbir mi mu ngi bëgg a leer kon moo ngi noonu Manchester United daal bu ma leen doon dama leen naan waa ji na génn ci yi mu nekk bàyyi li nga xam ne mooy modification yi muy def jël Luke Shaw bi nga xam ne ab latéral la di ko jëloo axe te bàyyi ki nga xam ne moom la ñuy wax Harry Maguire ci banc bi voilà caaxaan yooyu faw mu génn ci wala sax bu fekkee loolee mënul nekk mu sans système bi dellu ci défense à 4 comme ni ay moromam di xool ba xam ana lan la koy indil waaye nag garaaw lu bi daal fi mu ne nii fa mu leen jëmee jàpp naa ne ndox amu fa foo ñu teel ci jog bu ñu bëggee dégg nga maam mucc ci la leen daloon daaw muy dem bay xeex ngir dégg nga maam mucc maanaam ngir bañ a wàcc City moom bu dee doole ji daa dellu si rek léegi mu leer ndax war na jouer ci fan Ligue des Champions comme ni mu leen ko waxee digganteem ak ca jóge war a jouer digganteem ak waa Arsenal
lu jiitu Manchester derby bi Liverpool doon na joué moom itam ci li nga xam ne mooy English Premier League waaye match bu jafe woon ndax sax dafa yéex a dugal Liverpool moo doon joué voilà digganteem ak équipe bi ñu wax Burnley am carton rouge te taxul Liverpool mënal ko dara ñu nekk ci 0-0 ba match bi bëgg a jeex ki nga xam ne moom la ñuy wax Mohamed Salah dal di dugal ab penalty lii nag boo leen jox victoire muy ndam lu am solo ndax bu ñu xoolee Liverpool bi ñu dooree saison bi ak léegi ay matcham yépp da ko gagné loolu nag nekk loo xam ne am na solo donte nañu bëri kat jàpp nañ ne ni muy gagné moom dafay tey xel lool voilà ndax kat léeg-léeg mu mën a sax ba match bi waaj a jeex ñu jëli ko mu nekk loo xam ne da ciy nekkaat di lijjanti ngir gagné match bi tey sax lu mel amul ndax match benn bit moo ci am comme li xewoon keroog contre Arsenal benn bal ci dara waaye nag ci jamono bi ñuy dugal daal moo tiital ñu bëri maanaam daal ci li nga xam ne mooy fin wu match bi toujours muy fukki simili ci yu mujj yi ci la ñuy faral di jëlee seen victoire ñu waa Liverpool am na ci juróomi bit bokk yoo xam ne ci fukki simili yu mujj yi lañ ko dugg te juróomi yooyu la ñeent yi moo leen jox ndam kon da ngay jàpp ne maanaam Liverpool bu ñu dooree saison bi ak léegi match yi nga xam ne joué nañu ko gagné ko yépp maanaam bii yi nga xam ne gagné na leen jogante gi ñu ngi koy dugal ci fin wu match bi voilà mu ngi noonu contre Bournemouth contre Newcastle United contre Arsenal ak waa Burnley tey jile loolu yépp Liverpool da koy gagné ci jamono boo xam ne maanaam match bi des du bari voilà waaye comme ni ma ko waxee rek l'essentiel bi moo doon victoire waaye daal fan ci ñu bari seen xel tee na ESPN ñëw ci ak yenn taskatu xibaar di jàpp ne daal maanaam léeg-léeg gars yi toog ci nen laataa ñuy am li nga xam ne mooy victoire waaye lii moom bu fekkee wéyal nañu ko bu ñu ko wéyalee di kon ne di gagné nii bu yàggee dinañ gagné championnat bi de ndax ndam li moom jàpp naa ne am na solo 3 points yi fi ne ni ñu ngi ci 12 toog ci bopp classement bi ñi nga xam ne xëy na ñoom la ñu jàpp ne ñoo leen ko war a mën a xeeñ ay Man City ak yooyu dañoo am li nga xam ne mooy ay points yu ñu drop voilà ndax seen ndorteel la fa xawoon am Arsenal bi nga xam ne moom itam bokk na ci équipe yi gën a taxaw moom Liverpool googu moo ko wàccee moo tax fi mu ne nii maanaam benn lii sax jàpp naa ne garaawul waaye daal loo ci mën a dégg fans yi ñi ci bari seen xel tee na ci li nga xam ne moom la Liverpool di doxee ni le ci li nga xam ne mooy ndorteeli saison bi ci jamono boo xam ne nag am ñu attaquant yu xarañ bu leen fàtte Ekitike fa di def jaloor yu am solo Alexandre Isak moom tàmbaleegul sax ab liggéeyam match tey bi sax ñi koy laajte ndax Alexandre Isak moom la moo tax footballul coach bi la ma wax mooy dina jouer ci match bi ñu war a am ci àllarba bi ci Ligue des Champions kon kooku di Isak maanaam li ko téye football buñ sukkandekoo ci coach bi Arne Slot mooy dafa soxla temps pour gën a entraîner ba yaramam gën a pare ndax problème bi mooy xam ngeen moom deful pré-saison ak United jouegul benn match amical sax joué wu ko wax ma la ak match officiel moo tax da koo bëggoon waajal ba mu pare bu baax ma soog koy indi ci terrain bi loolu kàddu yi kooku di Arne Slot bi koy tàggat la waaye nee na dina jouer ci àllarba bile